tamit saxal fii tey biir Sénégal moo tax ma woo leen tey fii suñu siège dugal leen suma bureau parce que malheureusement fépp fu ñu dem pour louer salle daanaka ci gàttal même wax bi la ñuy dégg mooy monsieur le maire ñu ngi lay baalu àq wante dañuy sàkku ci yow rek nga mën ñu comprendre parce que dañuy bañ doole ba ñuy woote ci réew mi doole boobu daal di dal suñu kaw moo tax may wax bépp nit tey bu am tey hôtel biir Dakar ñu ngi leen di baal ci xol bu sedd guy te comprendre nañ bu baax a baax jaay doole bu ñuy woote fii wante ku may interpellé te moom laay interpellé tey tout au long de cet entretien avec la presse mooy le président de la République du Sénégal di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye parce que dama koy tudd parce que moom la askanu Sénégal faluñu fi keneen moom dama bëgg mu xam ne ni que démb ak bërki démb àndoon nañu te ñu ñuy jaay tey doole biir Dakar yàgg nañ toog fii di ñu louer ay salles à l'époque dans le cadre de la coalition Yewwi Askan Wi kon moom tey en tant que président de la République responsabilité am mooy na def kenn kàttanam ba aafiya bu fi nit ñi amoon ba sañ-sañ bu fi nit ñi amoon mënoon daan seen doole di liggéey ñu mën leen ko may te may leen tamit ñu mën a exercer seen profession en toute liberté parce que nag mënuñu toog tey di wax nit ka amul droit louer salle ay acteurs politiques seulement parce qu'ils sont de l'opposition ginnaaw ba ma waxee loolu nag mbokk yi ma bëggoon tey tamit accès suma communication ci ñaari point bu ci njëkk mooy comme nu ngeen ko xamee le 13 décembre 2024 dañ maa jaay doole fokkati suma mandat ci mairie de Dakar jël ay takk der yóbbu leen mairie de Dakar nekk maire bu askanu Dakar fal amatuma droit dugg ci mairie de Dakar ma bëgg a wax ji leer namuma dara ci mairie de Dakar wante mais biralaat wax ji nee naa ñu def ñaawteef jooju su ci yàlla àndee incha allah dinañ xam ne ni Sénégal dëkku yoon la yàgg dinañ xam ne ni que Sénégal dëkku yoon la wante su ma baat ci kaw mais ci interpellé président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo fi taxaw su ma jumlee yàggul mu nekk moom dafa libérer la justice wante dama ne am na sañ-sañ taxaw jàkkaarloog askanu Sénégal ne leen que moom dafa libérer la justice wante man tamit am naa sañ-sañ ne ko moom moo diggoon askanu Sénégal bu muy wut réew mi que su faloo moom day génn ci conseil supérieur de la magistrature donc pour l'instant xalaatuma que dafa génn ci conseil supérieur de la magistrature bu ci tegu tamit mais rappeler à son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye qu'il est le garant des institutions di ko rappeler tamit que la justice est une institution te tey lu kenn mënul comprendre lu kenn mënul tey dégg mooy ce que certains appellent à la limite un silence pour certains complices bëgguma koo wax parce que bëgguma ko gëm d'autres considèrent même que c'est peut-être même un silence qui ne dit pas son nom donc moom tamit ma bëggoon tamit mu bàyyi ci xel wante lii di Cour suprême du Sénégal ma bëggoon askanu Sénégal déggee ko noonu dama ne ñaawteef jooju ñu ko def ñu ngi koy def le 13 décembre 2024 jaarale ko ci préfet de Dakar man le 16 décembre 2024 la saisir la cour d'appel pour contester l'arrêté préfectoral ak tamit ma daal di saisir la cour suprême pour excès de pouvoir mooy jaay doole ma bëgg a wax ji leer mais biralaat wax ji damaa namul dara ci mairie de Dakar Sénégal la ma soxla yónni ma te yàkkamti ma wante il s'agit pas de Barthélémy Diaz il ne s'agit pas de mon mandat de maire de Dakar fii lu ñu tax a yëkkati ay kaddu tey mooy jaay doole ba ñu bëgg a jaay askanu Dakar dañ ko dul nangu
Sénégal lu fi am ci ay mairie ëpp na 500 mairies yu am biir Sénégal lu fi am ci ay maire ëpp na 500 maires yu am biir Sénégal ñu single ci benn mairie di mairie de Dakar single ci benn askan di askanu Dakar ne que ñoom vote bu ñu voté dañ koy jël sandi ko ci mbalit bi moo tax man ci turu askanu Dakar je rappelle que man lañu njëkk a fal biir Sénégal ma doon maire de la capitale au suffrage direct moo tax ma saisir ci turu askanu Dakar en étant le premier magistrat de Dakar ma saisir la Cour suprême Cour suprême nag ma bëgg a wax ji leer ñaari option la ñu am man nag sama wolof xóotul amaana ma am ay expression yu may utiliser peut-être am nañu jàpp ne mën na ñàkk wante lu ma xalaat daal mooy Cour suprême ñaari option la ñu am mooy yàbbi ci wala ñàkk ci yàbbi nag mooy confirmer lu fi nit ñi def mooy jaay doole bu ñu jaay askanu Dakar taxaw ne Cour suprême jàkkaarloo ak askanu Sénégal parce que Dakar est capitale du Sénégal ne Cour suprême jàkkaarloo ak askanu Dakar ne leen que Sénégal bii préfet ba ñuy nommé ci décret présidentiel préfet xam ne signature da koy nommé am na sañ-sañu folli maire ba askan fal te loolu pour que Cour suprême mën ko wax foog que Cour suprême am ci lu muy sukkandiku taxaw ne ci code bii daanaka ci loi bii moo xam code général des collectivités locales wala moo xam ban code article bii daanaka préfet ba signature di installé am na sañ-sañ ak mën-mënu folli maire bu askan di fal kooku nag bés bu ko Cour suprême defee ma xam ne ni nag wax dëgg yàlla ma xam ne ni que Sénégal mën na ñàkk gëm na ni que justice am na fi parce que loolu mënul am beneen bi mooy que la Cour suprême dise le droit et rende justice au peuple de Dakar parce que jaay doole bi ku ko fi def xam nañ ko mais moom mu ngi may dégg yàkkamtiwuñu ko Sénégal bii dama bëgg a wax ci leer fii république la fii képp ku fi fooyee xelam ëllëg yàggatul parce que nag jaay doole amul place ci démocratie te di yépp askan amul place ci république maintenant nag mën nga fooyee sa xel je l'ai dit et je le répète ceux qui ont braqué la mairie de Dakar seront punis loolu mooy dëgg et je ne reviendrai pas là-dessus nañu def lu leen neex ils seront punis parce que nag lu ñu def defuñu ko envers Barthélémy Diaz ils ont poignardé le vote du peuple de Dakar te yàggatul moo tax may sàkku ci Cour suprême qu'ils se prononcent et qu'ils disent le droit ils doivent rendre justice au peuple de Dakar loolu mooy seen warugar et je rappelle que am na ay citoyens sénégalais yu leen saisir dont suma rakk bu baax ji di Aïssatou Diop Fall ba ñoom ñu daal di ci yàbbi rendre justice jox ko raison parce que dañ ko doon jaay doole te man ba may dugal suma requête problème mu Aïssatou Diop Fall ak yeneen requêtes yu mel noonu daanaka ça n'existait même pas encore à l'époque donc silence jooju ma bëggoon ñu bàyyi ci xel may rappeler à l'endroit de la Cour suprême du Sénégal que le code général des collectivités locales wax ci article 135 ñoo ma ko gën a xam article 135 nee na maire lenn kese moo ko mën a jëlee ci place am mooy président de la République jël bikam signé décret présidentiel te loolu pour que président mën ko def il faut que maire jooju daal di def lu ñuy woowe crime wala faute grave après une procédure contradictoire article 136 bu code général des collectivités locales yokk ci tamit nekk maire jooju balaa mu mën a perte mandat am mooy ginnaaw président daal di signé décret présidentiel te loolu tamit ñu daal di ko publier su ñu demee nag ba publier ko ci date boobu les maires jooju di daal di ñàkk mandat loolu nag mbokk yi ngeen jéggal ma ci kàddu yi tubaab nee na Cour suprême su ci yàbbiwul loolu la tubaab di wooye un déni de justice déni de justice nag xaw ma nu ma koy traduire ci wolof parce que suma wolof xóotul wante ñoom xam nañ fi may waxee te am naa yaakaar Cour suprême du ci egg parce que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boppam nee na la justice a été libérée
te ginnaaw ba may waxee ci waxu déni de justice ma yokk ci tamit loolu tamit bokk na ci luy jalgati constitution du Sénégal buy garantir un pouvoir judiciaire indépendant duma sax wax ci waxu daanaka lu ñu mën a xaar au niveau international parce que man lu ma gëm mooy ñu def ñaawteef ba ñu def di ko jëmale ci askanu Dakar ba ñu def xalaatuñu la communauté internationale donc bugguma ci dugal communauté internationale bugguma ci dugal le droit international donc fu may daanale ci point jooju mooy di sàkkuwaat ci cour suprême du Sénégal ak ci cour d'appel nañu yàbbi ci lii parce que loolu moo gën ci ñun ñëpp bu ci tegu nag ma bëggoon tamit am lu may wax di ko jëmale ci lu tubaab di wooye des atteintes graves à la liberté d'expression suma xalaat yépp ngi jëm ci suma doomu ndey Assane Diouf suma rakk Abdou Nguer suma xaritu bopp di Badara Gadiaga suma mag Moustapha Diakhaté Serigne Ablaye Ndiaye wante ngeen même ma taxaw ci suma xarit suma wóllare di Bachir Fofana mais interpeller Reporters sans frontières lii ça ne va pas continuer lii je le répète ça ne va pas continuer nous nous sommes battus dans ce pays depuis 2 décennies nous avons fait face au président Abdoulaye Wade et il est parti après un combat nous avons fait face au président Macky Sall il est parti après un combat je rappelle que ñaari président yooyu ñoom ñaar ñëpp tëj nañ ma ci kaso tëj nañ ma fii man ci kaso ñii nag fokk ñu wax leen nag lu fi xew Sénégal suñu xamulee ñu xamal leen lan moo xew Sénégal démocratie la ñun ñëpp xam nañ ko Sénégal république la Sénégal nation la Sénégal état la su ngeen ubbee constitution du Sénégal du ngeen gis fenn ci constitution du Sénégal fu ñu fa bind chef de l'état amul amul ci constitution du Sénégal lu ñu fa bind mooy président de la République kon nag état lépp ci nekk justice exécutif législative moo tax suñu bëggee daanaka donner à peu près une idée de lan mooy président de la République ñu koy woy le chef de l'État dégg naa fi benn waay ndeysaan mu taxaw ne nañ ko bàyyi mu gouverner ma ne ko kooku kenn falu ko day jaawale ngeen jégal ma ci kàddu yi dëj ak ngénte xam ngeen da ngeen di dem ci dëj fekk fa bâche dem ci ngénte fekk fa bâche dem ci dëj fekk fa ceebu yàpp dem ci ngénte fekk fa tamit ceebu yàpp yàpp yi nag ñoo bokkul bi yàppu xar la bari yàppu nag moo tax kii day jaawale dëj ak ngénte balaa may dee mu taxaw ne nañ ko bàyyi mu gouverner mais chef du gouvernement du premier ministre mais kooku mi ngi gouverner dafa mënul cuune te tële loolu mooy dëgg wante nag lu mu bëggoon wax comme dafa déggul tubaab lu mu bëggoon wax dafa bëggoon wax naan ci gàttal nañ ko bàyyi mu présider nag président mooy présider chef du gouvernement mooy gouverner moo tax ci lii di liberté d'expression ma bëggoon ci interpeller une fois de plus le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye qu'il comprenne définitivement que moom la askanu Sénégal fal c'est lui qui est appelé à présider aux destinées du Sénégal loolu mooy dëgg na góorgóorlu parce que jaay doole bi mënatul continuer moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu falu ba tey kenn musu ko dégg ci dëkk bi muy wax day effacer kenn musu ko wax ci dëkk bi muy wax naan que soi-disant di singal ay nit di wax na leen que ñii dinaa leen def lii wante moom ci signature am na ku mu fi teg kooku di premier ministre
kooku kenn falu ko pour muy présider kooku dañ ko nommé pour mu gouverner na yem ci gouverner moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na que libérer na la justice ñu ngi sàkku ci justice bi bu mu dugg ci benn xeexu politique bu ngeen xam ne ni que à la kulli àll bu ko fi sumbi munu ko fi gagné lu mooy dëgg day metti rek il va reculer tôt ou tard te yàggatul d'où ma volonté de vous annoncer la nécessité dans les jours à venir de mettre en place une coalition et une vaste coalition d'acteurs politiques de tous bords, d'acteurs de la société civile, parce que je le répète, la société civile n'est pas constituée de fumier. La société civile est constituée de dignes fils et filles de ce pays, qui ont grandement contribué aux avancées démocratiques de ce pays. dañ leen nar a delloo njukkal te dañ leen nar a jox seen cër ak seen wàccuwaay lu mooy dëgg keneen ku fi wax leneen naa féq nga démb yàggatuloon ci ginnaaw ay fan ci ginnaaw ba ngay toog ci dëkk bi di jooy ak di yuuxu société civile jooju moo fi nekkoon di la kaasal ak di la xeexal sa ay droit su la neexee tey nag ngay wane sa jikko parce que yàgg naa ko wax nee naa ab réew mi mën naa juma wante ci ay fan yu néew yéen ñëpp di ngeen ubbi seen ay bët parce que ci dëkk bi am na ay nit ñu fiy woote responsabilité mën naa jum wante je crois qu'ils ont besoin d'un accompagnement psychologique et voire même psychiatrique parce que l'accompagnement psychologique il y a des gens qui ont besoin de s'asseoir di mën a waxtaan avec des psychologues ndax ñu xam qu'est-ce qui ne va pas l'accompagnement psychiatrique am na ay dof yu bëri ñu ngi ci mbedd yi di doxa wante dañu jéem a xoolaat ñoom ñooñu est-ce que soxlawuñu dem fan dem seeti docteur parce que nit ki nag mënuñu la fal nga nar a kontaan di bégal sa askan ngay toog di dëkk di mer kese rek te kenn waxu la dara donc mbokk yi daal bañ a guddal loolu moo nekkoon kàddu yi ngeen may ma mën ko tënk ci tubaab ci ñaar ba ñetti baat maa ngi leen di gërëm di leen di sant di leen di jéglu tamit daanaka su kàddu yi xaw a ñagas maa ngi leen di ci jéglu. Oui, bonsoir mesdames, messieurs de la presse. Je vous remercie de votre présence. Je m'excuse de vous avoir accueilli dans ces conditions, dans mon bureau exigu, parce que malheureusement, nous n'avons pas pu avoir une salle, parce que malheureusement, tous les hôteliers de la place ont été menacés de représailles au cas où ils mettraient des salles à notre disposition. Je voudrais seulement rappeler à Monsieur le Président de la République du Sénégal, son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qu'il y a quelque temps de cela, dans le cadre de la coalition Yewwi Askan Wi, on louait librement des salles dans ce pays, on communiquait librement et il n'y avait aucun hôtelier qui était menacé de représailles parce qu'il exerçait sa profession, entre autres, de mettre à disposition des salles moyennant une rémunération. Et j'espère que cela prendra bientôt fin parce que nous sommes dans une république, dans un État, dans une nation qui est dirigée par l'excellence, le président Faye. Je voudrais à ce titre dire que notre démocratie traverse une période trouble, où les principes fondamentaux de l'état de droit sont mis en mal. À ce titre, je souhaiterais mettre l'accent sur 2 points. Le premier point concerne ma révocation politique, qui est illégale et arbitraire. Au-delà de ma modeste personne, au-delà de mon mandat, je souhaiterais dire qu'aujourd'hui, je lève la voix pour dénoncer la confiscation du vote populaire du peuple de Dakar. Dire aujourd'hui qu'il y a plus de 500 collectivités territoriales au Sénégal. Il y a plus de 500 maires au Sénégal. Il y a une seule mairie qui a été ciblée, un seul maire qui a été ciblé, un seul poste qui a été ciblé et un seul vote d'un seul peuple qui a été